ñëw. waaw ñëw. waaw kay mais pas avec. déedéet da ngaa gagné nañu benn bataille guerre bi la ñu. ñaara doon xeex. waaw ma jàkkaarloog yéen. waaw. waa ji xaw ma nan la tudd. Abdoul Sy du fi ñëw tey te du fi ñëw. réew mi ko soxla na fa toog liggéey. man xeexuma affectation de man ñëw laa doon xeex. ñëw ziar. fii am na impôt dañ ko sax affecté fii. alaaji bàyyi li ngay mais alaaji ñëpp bu ñëwee Dakar tamit nag Mame Boye Diao na dem foofu. alaaji leader d'opinion nga bàyyi li nga def. saa saam yi li tax alaaji na toog foofu noonu ñu ko affecté na fa toog. saa moo tax ñu leen di agressé ci dëkk kaw yi. déggal li ndax manque de sécurité. waaw léegi bu nit ñi demulee ci région yi kon ku leen di fàcc. wax dëgg na toog fa mu ne nag alaaji na fa toog. bu namee ñëw seet si bu paree dellu. bu weekend jotee. ñëpp mënuñoo yem Dakar. waaw déglu rek bu weekend jotee mu ñëw. dégg nga bu dee tamit dafa am ay gàllankoor weekend ba tax mënul dem woom 2 jours ñëw. fekk lañ fa am ci 2 jours ñu ñëwaat dem ba Maroc. fekk seen jabar wala seen jëkkër ñëwaat. réew mi li fi am ci benn weekend. alalu golo ci man de alaaj li fi am ci benn weekend. man de mën naa fee dem ba France. ñëwaat. weekend. waaw. mu may alaaj. dem jeudi wala vendredi ñibbi si waat dimanche liggéey si leen di toog fii te xamoo ne dem naa France ñëwaat. ba ma am fa jabar. dama benn France ma benn. alaaj bari nañu lay tàggu vendredi xëy lundi ñëwaat. def fu ne dem nañ fa ci weekend bi. laal nañ avion ñëwaat. liggéey si lundi. alaaj amoo benn mbokk bu ne Moussa may essayé loolu ma def ko comme ça nga gis amoo ko. ok. yow Mantoulaye amoo benn mbokk bu nekk France koo xam ne méngoo naa ak man waaye. am naa waaw am na xale. non ko mënal boppam. ok. waaw am na. waaw léegi may leen ma Mbayta Ndoye. léegi may ma Ndoye Mali Maram ma wan. Ndoye Mali Maram mën naa la ko may. affaire bi laa lay wan alaaji. woo ko mbaam woo sax ki ma koy may léegi. déedéet Mbayta de moom macha allah dama la koy may de. waaw déglu rek. Mantoulaye nga la Sainte Geneviève. pour la première fois. waaw ma dégg mu may soxna. ki nga xam ne bu nit ñi ci suuf sax xoolal di ma nuyu sax. man la foo jógee loo koy doyee. nga gis mu commencé naan ko looy doyee sama papa. dañ ma laa dégg. yow may wax nga naan ma Kolda. yow ma mën a dem fii ba France ñëwaat ay ñaari fan ñëwaat. weekend. weekend ak a neex. alaaji xanaa xamoo dem weekend dafa mel ni suba la tabaski tàng xale. ba pare tabaski bi tam mu tombeeg tabaski loole. voilà jiw gu ñor. sa baay jaay nga am jamput. sa baay ay encore. sax ma ne boo amee jabar di dem weekend ay seetu bi du ruus. mukk saa booy dem weekend da ngay seetu ji. moo tax sama xarit bi ngeen dafa neex de. sama xarit bi ngeen bëgg a xeex. sama xarit bi alaaji. sama jigéen bi. doom toogal. ki nga bëgg a xeex te jëkkër ji ay ci moom weekend rek. Asu Daabo waaw. moo tax xeex bi ngeen bëgg a xeex. non Asu Daabo Dakar gi dong la ne. papa gis client. Amar nee na am na benn France naa de Mantes la jolie. waaw foofu sa samay mbokk tukuloo dafa ne bëgg naa. bëgg naa. Amar maye naa ba pare nag. may naa ko Mbayta yaay na ko laaj. doom ndey sukkay ndooy. la na dem sama ruq ba. Sainte Geneviève des Bois. sama mag ne fa ruq bu baax Aliou Jëbel ne fa magu Ismaam yi may àndal. ay nant. waaw yow man nanteer laaj boo ko yebale na alaaj sama ruq ba Sainte Geneviève. alaaji foog ma ànd yow sama ruq. dara taxul ma bëgg fa dem lu dul woon la dama la bëgg a defal expérience dong de. fu wane ni loolu dong laa ci bëgg de. fu wane mën ngaa jóge fii vendredi. voilà daw dem weekend xëy si waat. waaw nga ñëw des waat revue de presse. waaw loolu dong laa ci bëgg de. loolu dong laa ci bëgg. ndaw weekend ku metti. wane da nga fexe ba am. ay waay sama Barbados. vol direct. bul jël air Algérie de. non. bul jël air France. mais escale yow 9 heures de temps. ku jëlee air Sénégal rek. non waaw air Sénégal. air Sénégal waaw. oui dinaa ko jël air Sénégal alaaji. suñu yëfa ma ngay waaj a dem. suñu yëfa. New York ma ngay vol bu njëkk bi est-ce que demul sax. dem. non famille dem na barki démb de. non ñu wutal bàyyi ñu fi de. ah dem na. bu escale bi lañ doon defar démb barki démb. bu départ de escale. non fii nii. xaaral rek dinaa leen woo léegi dinaa leen woo laaj leen. naa leen woo en tout cas daal alaaj boo bëggee dégg dëgg waa Basanga ay numan 3 waaw ñu ngi lay nuyu waa maa ngi leen di fay bu baax boo bëggee dégg dëgg daal en tout cas ministre bu yaru la ñu am de Alioune Sarr waaw doo ko dégg ci benn coow modèle ku cool waaw c'est vrai am ay nit ñoo xam ne nag alaaji yàlla da leen di yaral seen bopp sportif la nag te loo àndul ak ñoom tamit daal xam naa ni sportif la nag naa ni daal yaru na daal dal na macha allah yaru na waaw si
si am na kersa. si. kii nee na mu ñëwal Stockholm la ilaha illallah weekend. laaj foofa dàq. non dafa sori. Stockholm rek. dafa compliqué dafa sori sax dafa xaw a sori. Stockholm Montréal. mu ni mooy dëkk yoo xam dañoo neex. ni maman Abi Allemagne waaw jege na waaw baax na. Allemagne neex na waaw Allemagne neex na. waaw. Michel Dosrey waaw. d'accord daa bëgg na. Marème. wala Marème nga invité ñu Suisse bokk. sama mag jooju waaw Suisse moom baax na Suisse neex na. ak suñu jigéen bi nekk Pays-Bas te sant ba. waaw Aïssatou Ba ndeysaan. Aïssatou. waaw kay ñu ngi koy nuyu di nuyu ñëpp daal alaaji. vraiment yal na yàlla doon di jàmm ci réew mi. amiin yaa rabbal tax ñu dem ca bitim réew ñoom ñooñu tam waa diaspora bi yàlla nañu am lu weesu seenu njort. amiin vraiment. yàlla nañu am lu weesu seenu njort. amiin yaa rabbal aalamiin. billaahi yàlla nañu am lu weesu seenu njort. amiin yaa rabbal aalamiin. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw Sophie Barbados maa ngi koy nuyu borom Strasbourg. temps yi nag moom xam naa ne moom mi ngi Paris. Paris la France. est-ce que du ma mujj laal jet bi rek. non ndi ko Coro Sall. war naa mën a ne de. waaw Coro Sall. wallaay Kadima Samba borom jam-jam ya ca gàncax ba. cey yàlla. ay sama bis boobu ca jet privé ba. maa ngi mel ni Cristiano Ronaldo wala Messi. xam nga ne loolu nga ma yóbbaale. bang bu ma toog rek. bañ ne nii rek wuy ma. ma soppi ko dem ca ba ca des. comme que nee nañ fii moom nekkul ay alaaji lekk 2 heures de temps ba 2 heures de temps wala 1h30 yu ne. lu dul moom sa waay moom alaaji. lii waajee wax. numéro service. foo xiifee laal. foo xiifee laal. jëlal sa bopp ni mu la neexee. Oui, madame, oui. Jus d'orange, s'il vous plaît. Oui, monsieur, merci. Oui. Viens de. ñu doon soog a. moo neex a àndal tukki. Wad. Farawaad Ndiak. Nayul de. Njaay. Nayul. alaaji. garde corps bi gën a sonn kaay leen di sonn. Njaay. wante moo jékki-jékki ne la gis nga 78. xam naa ne boobu sax war ngaa dëgër de xanaa ma ne ko ci laa judd mu ne waaye yow mun kon xale nga di ma ne 78 jooju la Senghor waxoon ne day tas sama parti bi. Moustapha Niass mii nga gis. moom la yónni woon ci man. moo ne woon directeur de cabinet am 78. nga ne ci nga judd. yow moom kon yow xale nga di. dégg nga bu ko defee ma xool sama archive yi. Njaay. ma ne ay Njaay fu muy jëlee archive 78. te ki ñu koy wan mi ngi toll ni bàyyam. ci Wapala. non biir këram. Njaay. mooy jibi. nga gis gars yi ne Njaay. wil. bërte ñëw tafa ci nopp bi. mu ne ko mani. xoolal ma sama machine bi sama discussion bi ak Senghor je pense que mi ngi nekk ci 4e paragraphe yi ma ne tey rek lay neex. tey rek la Njaay di dee. sama yére bu grand bu bule bi. te mu ànd ak ma xana bu xonq ak kaala gu weex gi. waaw bu desee 30 minutes rek de Dakar moom laa bëgg a sañse Serigne man nag dama mën a sañse ma ne ko da nga digg. daanaan boo nga sa waay alaaj mu jékki-jékki ne Njaay ana Njaay ñoom bro ne bërtëte Njaay wuy président Njaay ji mel ni tulleeg male ma ni Njaay waa tat yàlla na ko yàlla xam na ngoom. Njaay mag boo nekkee moom. saa lu mu soxla xelam ne ci yow. nit ku baax nga. waaw ndeysaan. waaw mu yàlla baaxal ni Ablaye Wade. ndeysaan. Ablaye Wade mag mu baax la de ku amul secret du nekk ak yow. ndeysaan. ñëw leen Luxembourg. mais ku mu tollal jamono moo la gën. Daara Wade Ndiak. Wade tabe na. Wade yaatu na. Wade mën naa muñ. da nga ko naan mbëkk mu siggi xool la mën laa mbëkk. daf la ci wetam. ndeysaan. waaw. mu jël kenn dugal ci nguur gi. li ko folli dong mooy fa mu xoolaloon doom ja. ak 3e mandat ba. waaw mooy fa mu xoolaloon doom ja. te tey ñu ngi fi nekk nii. 3e mandat moom kenn du ko fi nangu moom. 3e mandat moom. 3e mandat moom. léegi nag waaye kenn du ko fi nangu. fii ci réew mi léegi nag waxuma la doom waaye gorog. nga baax na alaaji suñu papa yi. alaaji bay di sëy moom du sëy. waaw maa ngi gis ñoom jéeme baara ngi nii posé ñeent fukki guddi. waaw.
waaw tey la yàlla yokk leer. am na sama maam bi gaañu woon maam Awa Sarr. ba ma koy yóbbu bu ñu ko yóbbu fee ba suuli ko ba ñëw ci yoon bi dama bàyyi Cheikh Diop wax ma ko ñëpp moo ko benn bis ndeysaan tey la. yàlla war fa suuf seen kaw. amiin xaaral leen ci àjjana yu gën a kawe. yàlla atti leen ci yéen. amiin suñu sœur bi nag Dior Jong Ndoye. ndeysaan madame Ndoye Dior Jong mi. ministère central tey lay anniversaire. moom tamit yàlla na yàlla guddal fanam. yàlla na yàlla dëgëral taxaw. amiin yàlla bale ku ñu bëgg lool. amiin sama xarit bi tam Omar Ndiaye. gaynde gi sama loxo ndey Dior baa ngi nii moom it tey la anniversaire. Omar joyeux anniversaire. happy birthday Omar. waaw Omar yàlla na yàlla. loolu moom sama bës a. ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla jàppale. Ndiaye dundal. sama jabar ji Maymuna Ba. moom itam tey la anniversaire. waaw moom itam tey def anniversaire tey jii. waaw ndeysaan jeex na. li ngeen ko mu doon tey la anniversaire. Idrissa Gana Gueye maa ngi lay nuyu. nuyul ma Messi. Anta Soumaré. Sumer. happy birthday Anta Soumaré. te su tey wi. waaw. man day Mantoulaye day. koo nuyu. kii Idrissa Gana Gueye laa doon nuyu. dama doon nuyu Idrissa Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye alaaji laa doon nuyu. si mais yaa ngi dégg. moom ñëwoon na. Idrissa Gana Gueye lay nuyu. Idrissa Gana Gueye ak Souleymane Cissé laay nuyu. waaw Souleymane Cissé tam sama rakk la dara. nga nuyu leen noonu. su ma neexee man nañu leen tàggat dama cee bokk. waaw d'accord waaw. Idrissa Gana Gueye ak sama rakk jooju ñoo jàllandoo institut jàmbaar. waaw bokkoon néeg bokkoon lépp ba demandoo France. waaw moo tax ma koy nuyu Idrissa Gana Gueye bu ma nuyoo sama rakk ji nuyu ko Idrissa Gana Gueye maa ngi koy nuyul ma Messi ak Mbappé fexe ngeen ba xañ ñu ko. merci léegi Sumer. démb manifestation bi am Cambérène métti na. xale yi dañoo sonn. ndox ba ci dënn. Talla Ndiaga Mbaye ndox ba ci dënn. ndox nag mën naa yem rek ci woom. Mais ndox ba ci dënn. Déedéet. gis nga seen mur yi ni mu kawee seen buntu kër yi. waaw da ko traversé dugg seen néeg. déedéet loolu sori na. te foofu dañoo mujj def ay genre escalier pour nga mën a dugg ci kër gi. déedéet loolu makki na ci wax nag alaaj. ci war a wax. loolu nag makki na ci wax. non vraiment waa Cambérène mer nañ de. déedéet. mer nañ torop wallaay mer nañ. en tout cas day. dañ leen seetaan. waaw day taali. dañ leen seetaan. kenn waru leen a seetaan nag. seetaan nañ leen de. vol inaugural bi dem na avant-hier barki dem ba alaaji. dem na. waaw kay dem na waaw Air Sénégal bi waaw. kay waay. direct jas New York. waaw alors loolu de nekk nii kay. fekk loolu mooy sama problème. dañuy dem. dëkk yi ci àdduna bi yëpp. bu duggee roppalaan. fii ba ngay wàcc. Sénégal ngi dugg roppalaan wàcc ci àll ba. mais loolu jeex na léegi. comment. Air Sénégal ñëw na kay. non ci àll ba. waaw deux aéroports. ñaari aéroport. Dakar Sindia. c'est vrai. Diass. maanaam. nga ne benn aéroport rek ci àll ba. c'est vrai ah. man de aéroport bi lu tax na ñu tëj ko moom a jaaxal. wax dëgg yàlla suñu jël terrain bi. amul lenn. lu ko justifié. amul lenn. amul lu justifié ñu éliminer suñu aéroport. man de noonu la ma metti. amul. wallaahi man personnellement moom aéroport bi ni ñu ko éliminer daf ma metti. te Sénégal yëpp nag mel ni dañ leen dugal ci saako. ñu noppi. kenn métti lu ko xanaa kay da nga naan taalaa am fa terrain. garaawul alaaji bàyyi ko. maa ngi nuyu tamit Moutaaru Balde dañoo sonn. Moutaaru Balde l'international te ngay FC te muy joué équipe nationale. waaw jour local boobu nga xam ne tarkal gis nañ prestation bi moom it yàlla na ko yàlla suturaal jàppale ko. seen émission mag bi nag Expresso ak Kosiel ak Jolof Chicken waaw suñu xarit bi moom moo ñu ko may nag moom Jolof alaaji semaine prochaine jàpp leen ne nag danañu kii. dinañ ñëw ba pare te dinañ yónnee ba pare ñëw. dinañ ñëw ba pare yónnee. dinañ ñëw. ginaar yi ñuy muusal la. voilà dañuy ñëw. voilà très bien alaaji. Jolof Chicken. yow moom xam nga fi may waxee. dañuy ñëw. voilà dinañ ñëw ba pare ñëw. waaw sponsor yi nag Expresso goog opérateur téléphonique bu mag bi bu baax baa ngi noonu nga xam ne suñu bos la nag ñun waa Afrique ñu jàpp ci bu baax a baax waaye itam jàppalee na ko siyal nag fi mu nekk nii ñi saytu seen installation yi ñoo leen di xamal ne ubbi nañ beneen agence commerciale centre ville 42 rue Ouagane Diouf immeuble Mam ni tamit formation yi ñuy def artisan électricien yi tàmbali nañ ko depuis démb képp ku ci bëgg nag ay renseignement ci Kosiol googu na nga woote ci 77 842 01 81. nga ne ndaw si yow tës bu njëkk bi ndaw si. tool la yor. waaw jëkkëram moo yoroon tool. jëkkëram moo yoroon tool. jëkkër ji anamu daa faat Ablaye Wade
jëkkër ji anam. dafa faatu. mardi taal léegi. mais tool bi nag ay juif ñoo ko moom. ay juif ko moomoo. mais musul jëflanteeg ñoom. xanaa dafa amoon intermédiaire. dafa moom moo jëkkër ji moo doon dem di jëflanteeg ñoom directement. moom soxna ji nag ci tool bi rek la dëkk. ca tool ba la dëkk. ba nii fa la dëkk soxna si nag yàgg naa jëflanteeg moom xam naa da nga ko fàtte yow. avant mi ñëw ci tës. léegi nag bi jëkkër ji faatoo moom xamul juif yi. xamu leen jël salaire. daf leen doon wax ne may liggéey su ma paree ak yéen contrat bi ngeen daggal ma fii suuf. léegi dañ ko bëgg a génnee yónnee nañ ko avocat. pour génnee ko ba. mais moom est-ce que gis na juif yi. xamu leen avocat bi rek la xam. waaye loolu itam kaala de. kaala de. Chimère jox. bàyyi ma ñetti xale. léegi am ñu mu doon liggéeyal ñooñu nag ay kii lañu duñu ay jullit ay juif lañu. léegi nag dañ ko fa diggoon terrain booba ba tey ñoom nanguwuñ maa jox terrain bi te tamit am na fa nii ñu fay ñëw di ma sonal ne léegi dama war a génn tool bi dafa am ñu fa war a ñëw pour bay fa. taw léegi comme que man jigéen laa daan naa liggéey sax mais léegi feebar bi moo tax liggéeyatuma léegi nag fu mu toll nii ñoom dañ ma fay sonal pour ma génn fa taman tamit bu ma génnee foofu duma am fenn tamit fu may dem waaw loolu mooy sama problème. sa jëkkër lan la doon liggéey ak ñoom. moom maanaam foofu tool la léegi tool bi moom ni mu fa nekkee woon mooy dañ ko fa diggoon daal terrain. ñoom da leen doon bayal wala da leen doon gardeel. da leen doon gardeel mais daawu fa bay daan na fa bay sax lu ñuy lekk wante moom daawul bay yenn bay yu mag yi daal. léegi nag moom benn waay boo xamante ne ni moom la doon traité la. waaw moom daal moom moo ko fa indi daal pour mu liggéeyal ko. léegi nag dane ko woon léegi yow ñu fay la weer am lan nga bëgg moom mu ne léegi daal terrain bi mu ko gënal daal buñ ko mënee jox terrain bi daal mu ko gënal. kon da daan liggéey ak ñoom te du fayeeku. waaw da daan liggéey ak ñoom te daawuñu ko fay. léegi ma li ma ci jaaxal ba mu gaañoo ñu ñëw fa jaale si ci lañ ne daal moom moo kii daal si lañ ne daal moom terrain bi moo ko gënal te ñoom boobu ba tey dañ ne woon dañ ko doon fay weer te ñoom daawuñu ko fay weer. yow sa jëkkër avant muy gaañu lan la wax ci liggéey bi muy liggéey ak ñoom. liggéey bi li mu ma ci wax mooy dane moom liñ ko fi tegee mooy dañ ko ne kaay nekk fii léegi bés bu ñu demee ba nga xamante ne dañuy séddale fii dinañ la fi fay terrain mais moom bëggul woon fay weer bi. d'accord léegi bi nga xamee ne sa jëkkër moom gaañu na. yow dem nga ba ci ñoom. ñoom déedéet moom moo xam nag bureau bi. yow kon xamoo fa. man bureau bi moom xaw ma fa nag demoo wax dëgg yàlla. ok léegi kon dafa am ñu ñëw foofu ñu bëgg la génn ci tool bi parce que dañ fa war a indi keneen. waaw ñu ne dafa am kuñ fa war a indi daal. te comme que man tamit jigéen laa sosuma fenn aw ma fenn tamit fu may mën a dem tamit wax dëgg yàlla ndax ku liggéeyul nii mënoo jël tamit location wu jàmbur tamit. sa jëkkër amoon na contrat ak ñoom. moom amoon na contrat ak contrat bi. léegi moom kayit googu nag mu ngi ci ki nga xamante ne moom moo ko fa indi woon waaw. yow moom am na contrat bu mu la wanoon avant mu doon gaañu wala. non moom moo wan ma woon contrat wax dëgg yàlla ba ñu waxtaanee daal man laaj naa ko nan nga fi toogee woon. mu ma fi expliqué loolu. si la ma expliqué daal. ñaata at la liggéey ak ñooñu. moom depuis 2010 kay mu ngi fa woon moom. ba ban année la gaañu. moom presque ba bu ma juumlee daal ay côté juillet yooyu. bi mu gaañoo léegi ñaata at la. presque ba am na at fu mu toll nii kay. bi mu gaañoo léegi benn at la am. waaw am na at kayit yaa ngi nii. mooy la commencé liggéey ak ñoom ba léegi. waaw. boobu ba léegi mosuñu ko fay dara ci xaalis. ñoom daal daawuñu ko fay mais man temps ba may liggéey daal dañ ma daan woo di ma sonal ne ma kaay jël sa bagage yi. léegi chaque weer ñoom 20 000 francs lañ ma doon jox te xam nga ne 20 000 francs yooyu. kenn mënul yor njaboot bay yor kenn nit. 20 000 francs yi ginnaaw bi sa jëkkër ji gaañoo la. waaw ba mu gaañoo daal lañ commencé di dugal daal 20 000 francs yi. 20 000 francs yi ñaata weer lañ la ko jox. presque ba daal bu ma juumulee daal ay quelques mois matul at daal. waaw matul at daal.
waa ji mu doon liggéeyal moom moo doon indi 20 000 francs yi. moom waa ne moom dañ ma daan woo téléphone rek ñu wari ma ko mbala yenn yi ñu Orange Money ma ko daal. d'accord léegi yow bi nga xamee ne ay nit ñëw nañ fa bëgg laa génne pour nga génn tool bi. dem nga ci ki doon liggéey ak sa jëkkër. moom ñëwoon na fa ndax affaire bi kenn nit rek moomu ko ndax maanaam ñoom ku leer ak moom daal maanaam ñoom ay juif lañu duñu ay jullit kenn nit moomu ko te boo gisee li tax lu yokku tax sax ma gën a ñëw fii dama bëgg pour ku ma ci dimbali daal bu fekkee ñoom ñooñ may dégg ñu mën a gëstu tamit ay doomam ndax nit bu la nekkalee fenn ba yaara def tamit li gën waroo toroxal njabootam daal pour man daal ndax boobu ba tey moom am na sama numéro mais duma woo daal duma woo te ñoom daal boo seetee daal dañoo bëgg daal man ma génn foofu te man tamit aw ma fenn tamit foo xamante ne mën naa faa dem. yow da nga jàpp ne kilifa yi nga xamante ne nii ñoom ñooy kilifa yu mag yi doon liggéeyloo sa jëkkër yëguñu problème bi. ñoom xam naa ne moom dina am ñoo xamante ne yëguñu ko doomu paa bi xam naa moom it du ko mën a yëg ndax dina am ci koo xamante ne ni moom moo leen di jiite. waaw taw ki nga xamante ne nii tamit moom moo dig sama jëkkër terrain bi moom it xam naa ne am na lu ci luus mënu leen a wax tamit affaire bi yëpp daal. mooy ki nga xamante ne nii yow moom nga xam. mooy ki nga xamante ne man moom laa xam waaw. kooku ci ñu bokk ci tool bi la wala moom ndaw la bu ñuy yebal foofu rek. déedéet moom presque ba am na ay doom yu mag am na jabar daal mais mag la tamit daal waaw mais moom daal xam naa ne moom moomul affaire bi daal. mais ñi affaire yi mais ci la bokk daal. moom daal ci la bokk daal waaw. léegi nag yow loo bëgg. léegi nag man nag dama bëggoon bu fekkee kilifa gu mag gi ci boppam moom mu ngi may dégg ngir yàlla war a sóoli na ñëw ñu mën a toog ñu xoolaat beneen solution te ki nga xamante ne moom dafa bëgg a ñëw sax pour bàyyi foofu kooku moom xamul sax tureel bi waaw. maanaam kilifa yi nga xamante ne ni mu ñoo ngi foofu noonu ñoom woowuñu la. ñoom gëjoon nañ maa woo ndax sama jëkkër moom orange ni ma piisu orange lay yoroon te piisu orange boobu sax man yoratuma ko man Tigo laa yor. fu mu tool yi fan la nekk. foofu mu ngi ginnaaw toolu Ablaye Wade bi fa la nekkee fu ñuy wax daal cité gendarme. te ba pare ñoom avocat bi nga xamante ne moo leen toppaloon dossier bi ndax ñoom bu ma jumulee côté Yoff la ñu njëkkoon a am léegi état bi nangu foofu ñoom fay si leen côté boobu léegi nag bañ leen fay see foofu nag ñoom sama jëkkër yàgg na fa torop moom 2010 ba tey moom mu ngi fa léegi avocat bi am na un jour ñëw na fa fekk maa ngi muuru mu ñëw waxtaan ak man fekk am na ñu fa nekkoon dugal fa seeni nag ñu toog waxtaan mu ne ma diw ma ne ka mu ne ma yow yaay soxna diw ma ne ka waa mu ne ma li ma lay mën a xamal mooy man avocat laa xam naa ne mosoo maa gis wante ñi moom fii de ñu am xel lañu yow daal toogal bul dem fenn ndax xam nga nit tamit bu yàlla defee bu sa jëkkër gaañoo xam nga doo mën a toog il faut que nga dem xool ci looy jàpp pour nga yor xale yi waaw loolu daal mooy sama. léegi moom da la waxoon ne nga toog nga bañ a dem fenn. waaw moom avocat bi moom. pour la loolu. xam naa pour ñoom bu ñu ñëwee comme que moom gaañu na. yàlla ndax képp kuy sama xaritu jëkkër nee nañu waa ji ci boppam moom terrain la waxante woon ak moom daawu ko fay weer danoo bàyyi nag ba. daawuñu ko fay. ñeenti junni dañ ko daan fay par weer. ci li mu wax bi mu gaañoo. te ñoom daawuñu ko fay. da doon liggéey noonu rek parce que di xaar ñoom ñu fay ko terrain. waaw. sa kàddu gu mujj la. ñoom daal ki nga xamante ne moom mooy kilifa gi bu fekkee man mu ngi may dégg bëgg naa torop mu ñëw ñu toog ñu xool ban solution. waaye léegi man Pulaay li may laajte mooy ñooñu doon jëflanteeg jëkkëram ñu ngi Sénégal. moom nee na ñu ngi Sénégal mais seen bureau yi la xamul. waaw mais fi mu dëkkoon nee na jëkkër ji benn connaissance jëkkër ji rek ñoo doon jëflante. mais fi mu dëkkoon aussi tamit du dëkkuwaay de. ay tool la dëkk de. waaw loolu laa wax. man moom wax na yàgg naa koo de tool moom. léegi xam naa ne dossier yi am ci réew mi. yi nekk ci mbedd mi ëpp fop yi nekk ci tiroir yi nekk ci tribunal yi ak ci bureau ministre yi. man na femme bi yàgg naa waxtaan ak moom mais waxu terrain nii mosuñu ci wax. ba ko Mohamed enregistré ma dégg voix bi dama ko xàmmee automatiquement parce que li ma doon jokkoo moom dafa bëri. bu mu indi histoire terrain bi nag vraiment pour dëgg wax dëgg rek jaaxal na ma.
ma di wax dëgg yàlla parce que depuis ñuy wax maa ngi moom ñu ngi doon lijjanti lu ne ba papa Iran sax lijjanti na lu ne mag kii mais waxu terrain bi jëkkër ji dee ci tenj bi maa ngi moom jaar nañ fu ne lijjanti nañ lu ne mi ngi may dégg moom soxna si ñëw na sama kër lijjanti nañ ci rajo bi lijjanti nañ lu ne ba Iran dugg ci papa Iran moom bu déggee moom tamit dina xam soxna si lijjanti ci wàllum social ci wàllum social ay doomam pour ñu dem ci daaraam ci foofu waaw téyel na ko mais nag problème bi mooy waxu terrain bi pour dire vrai mais moom daf ma mës a xam loo ni dama nekk ci terrain boo xam ni moom ma ko yëfu jàmbur dañu may génn samay mbokk mënuñu ma fat moo tax ma bëggoon samay doom yi dem daara Iran yi man ma xool nu ma mën a def sama bopp ay mbokk mënuñu ko fat mënuñu ko fat loolu la ma wax waaw lu tax xajuma suñu kër loolu la ma wax defal ndànk nag boo jëlee waxu terrain bi nag moom boo jëlee yow kese te yow kese kay moom vraiment moom war ngaa mën a lijjanti nag say mbokk nag ak loo leen jote war nañ laa mën a muñal xam nga ñenn ñi moom dañuy yor seeni doom indi leen seeni kër nekk ci xat-xat ñoom rek du ñoom fu ñu tëdd nga indaale ay xale waaye bu dee gis nga ku la téyel gone yi yóbbu ko daara léegi yow mu des yow waaye xanaa yow nag moom xanaa waa kër ga nag en tout cas day tan yow rek la oui maa ngi lay ziar. delloo ziar mais yow xanaa sa ki nga doon àndal noonu après dafa mujj bàyyi. mooy ko jigéen ki nga doon stagiaire noonu. nan la tudd Kumba wala Marème. non. nu mu tuddati Aba. Ndeye. bàyyi fàtte tudd waay. Absa. déedéet waaw Absa. waaw jaarale kii la waay. Nogay. Sala. Kër Masar kooku mënul ñëw ndox maa bari. ndox ma la. kooku ca dëkkuwaay wala. kooku amul yoon. yee waaye Sala lu tax nga arrêté ko yow tam. Aba moom da doon dawal moto bi nice. arrêté wu ba ko de c'est que xam nga comme jigéen na ko wutal moto bu adapté wu moom xaw a oyof boo xam ne da ko mën a attan quoi. loolu lañ nekkoon ban atal moom nan la toll. mujj dem feneen quoi. moom nan la toll xanaa astu tànk la. daa xaw a ndaw daa xaw a ndaw de. léegi ngeen bëggoon koo wutal moto bu toll ni welo. waaw. mooy moto yu toll ni welo. yu xaw a yem quoi. léegi après mu joo leen am mu dem feneen. non moom dafa dem feneen mais après mu ma doon contacté waat pour kii waat. waaw indi ko. waaye indi ko waay Aba. oui indi ko waay wuy ma. xam nga journaliste la de. non waxuma non seere tali bi rek rédaction fii moom am nañu ay éléments garaaw ñoom Safetou Bang fi ak ñoom gone gi Diop Fatmata Diop ma ne. non parfois boo ko ay ñoom Fatlaye déedéet wallaay non trafic rek. man kay soxlawu ma ko sax wallaay waaye man kay li may daw rek man rek mën naa dawal sama bopp man kay li ma bëgg mooy mu ñëw une voix féminine nekk ci trafic gi bu ko defee bu amee moto bu mel ni welo waaw bu ndaw di la topp bu ko amul tamit nga supporté ko. non. moo ko daan supporté di. yaa ko daan supporté dafa amoon moto. Aba ko daan supporté. Aba tontul ci laaj bi. Aba yow dafa amoon moto wala yaa ko doon supporté. non da ko doon supporté. Sall ci ginnaaw loolu toog. supporté ba ma yeggee kër ga loolu lañ ma njëkk a laaj. dégg nga loolu alaaj Aba day toog ci kanam. waaw Aba ba tey tontul tourné na question. jël casque bi solal Sala. waaw Sala toog ci ginnaaw. jàpp Aba pour bañ a daanu. commencement bi lu jàpp ci affaire bi ci ginnaaw. koy jàpp ci ndigg li lay jàpp. léegi. sama baba day génn de gis na leen de. kii nga xam ni ngeen teg. wuy ma. du ko ratee géej waay. Aba. zone de captage kay ñëpp dañ leen a mujj xàmmee. ak Kapa boulangerie Kapa. ak rond-point Jet d'eau alaaj. waaw. boulangerie Kapa. waaw ak zone de captage. waaw. non déggoo ma dama ne ñooñu dañoo dem ba dañoo xàmmee. Aba ak Sala. Aba utal ko moto rek. moo gën dal sama xel daal man. seen ñaari tur yu niroo yooyu. moo tax ma bëgg daal vraiment daal nga téye ko quoi. Aba Sala. Aba Sala. woo ko waay. Sala nag bu wut borom kër na wut borom kër bu tudd Aba. nga ne xel mi neexul Sala bu Aba. xel mee neex dafa ñëw rek ci moom yàggul da deful sax 1 mois
ma commencé ko dugal muy gisee noonu. oui. billaay xel mi moo ne. waa de miin na sala. moo dama bëgg nga indiwaat ko indi sala waay. rek. du problème de. oui ma. abaa la noonu yee bëggoon dalu la. da ngaa aay de. la noonu yee bëggoon dalu la. da ngaa aay da ngaa mën sa métier yow. abaa la noonu yee bëggoon dalu la. yaay noonu yi rus nañ. waaw. la noonu yee bëggoon dalu la ah bàyyi noonu yee rus nañ. sama xarit la woon na fàtte naa tur bi ndeysaan dafa ma daan message. fàtte naa tur bi. waaw béykat la taasukat la laaj. benn xale bu jigéen. demoo gabon. waaw demal at. moom lan ak lan. allo. Papa Ndiaye Coppet. oui kii laa bëggoon wax. Mansour. waaw. Mansour dama force benn ay lañ ma jox sa benn dëkkandoo fële Ngeex wax la dëkk Mamadou Lamine Ndiaye. Mamadou Kër Lamine. Sidi. ah. ay yëpp passeport am ak yëpp ñu ngi ci pochette bi ñu ma jox nii. Kër Sidi. waaw Kër Sidi waaw. Mamadou Lamine Ndiaye. waaw Mamadou Lamine Ndiaye waaw. donc alaaji day dem weekend indi ko. indil ma ko. waaw naa ko jox sa jibi rek ci sa jabaat jibi mu indil la ko. sama jabaat Sibs la dëkk. jibi waaw d'accord foofu jox la ko incha allah. waaw incha allah ma yóbbul ko. oui am na soo paree damay def comme yow damay dem ngénte quoi président club modèle prix du citoyen modèle moom mooy ngénte tey fa laay lekk jël laax après quoi. modèle. waaw nuyul ma leen. waaw damay def ni yow tey mooy mbàkk jaax. de da nga yaakaar ne man fu ma jot lekk dana lekk. sama dem ngénte ceet yi dafa am limite de. dëgg la borom baax nga da nga war a dem ci xew yow nit ñi ngoo ko. il faut ma cay dem moom. waaw dëgg la kay. voilà ma dem. waaw aca demal. voilà merci beaucoup l'actu du trafic se poursuit sur Zik FM 89.7 jaar nañ sànq rek du côté de Colobane pour dugg bi dafay xaw a jafe pour des véhicules bàyyi ko échangeur bu ànd su ko defee aussi ci rond point boobu la point de changer la protéger bàyyi ko HLM ak fi nga xam mooy caserne Samba Diéry Diallo ak actes yooyu la tax na ba sur rond point boobu la avec l'aide de la police da ngeen di progresser ndànk-ndànk boo ko xaw mbay aussi yéen a ngi utali fi nga xam mooy lycée bu Blaise Diagne pour oto yi bàyyi ko avenue Dial Diop intersection zone A et B pour ñu bàyyi ko fi nga xam mooy ñaari tali dañuy patienter laata ñuy dugg point su ko defee fil de voiture boo xalan ci les progressé ba ci rond point place uni fii boo ko weesoo am nga choix bi soit nga progressé utali fi nga xam mooy université am parté ba nga xam ne 5 fois la fay xaarandoo ko doo ko progressé wala boog nga jël ak ñu jaare ko lycée Kennedy utali place de la nation foofu la ina signalisation yi nekk foofu la su ngeen ko weesoo ak beneen mu nekk caserne Samba Diéry Diallo boo ko weesoo rek la voie est dégagée mën nga jël allée Centenaire progressé tranquille utali rond point bu RTS elage jëf waay merci waay aywa Soumer. novelas ma gunge ci sama kër gi ba xet gi ne duma toog duma tàyyi man daal de moo koy wëri parfum novelas suñ ko bis ki kër gi xet gi day ne dafa ne forest bi dafa ne saxaaba bi dafa ne lii mooy parfum novelas parfum bi dafa ne almadina boo ko bombee xet gi day gunguni lii mooy parfum novelas parfum bi dafa ne grise marine yéen ñii di peindre professionnel du bâtiment wala particulier seeni jaaxle jeex na lépp li ngeen soxla ci peinture revêtement ak lépp luy dem si bâtiment mu ngi si Coloris waaw ak peinture Coloris seeni coono jeex na li ko dalee si suuf ba si plafond bi ak mur yi muy peinture professionnelle ak industrielle yi def leen tànneef bi gën jënd leen peinture Coloris mooy qualité bi ngeen soxla te lépp dëppoo ak normes internationales yi seeni bëgg-bëgg mooy sunu yitte ngir dab seeni bànneex ngir yeneen i leeral woote leen ci 33 822 34 21 wala ngeen dem si sunu showroom 55 rue Moussa Diop dem leen itam si sunu site web www.universalcolor.sn. Coloris, ta vie en couleur. opération bindu ji ci liste électorale yi bu fekkee ne le 22 janvier 2022 dina fekk nga matal 18 ans sëkk alors jógal bindu ji ci liste électorale yi demal ci sa commune ba nga dëkk wala préfecture wala sous-préfecture yóbbaaleel sa certificat de résidence ak sa carte d'identité boo amul carte d'identité yow jeune bi demal wuti ko te defal attention ngir ñu bañ la ca bindal ne peut pas voter yéen jeunesse bu Sénégal réew mi moo leen soxla ndax yéen a ko war a liggéey kon balaa le 14 septembre dem leen bindu ji ci liste électorale yi ndax nag lu jeune mën a def kenn du ko dénk mag bu leen bàyyi kenn di décider ci seen place jeunes yu Sénégal jóg leen bindu ji ay ca Fall takk jóg message bi Bougane Gueye Dany di administrateur de société moo leen ko baaxee. Tous les enfants rêvent
d'être à la cité des anges. Saliha, c'est la cité des anges. Yéen parents yi def leen tànneef bi gën ci wàllu qualité enseignement ak sécurité ngir seeni doom. Saliha am na programme bilingue dañuy jàngale yeneen kàllaama yu dul wolof ak français. Crèche bi c'est à partir de 3 mois. Am nañu préscolaire ak garderie bu ànd ak ay heures supplémentaires. Saliha, c'est un endroit agréable pour vos enfants avec des salles de jeux modernes. Venez visiter notre établissement Saliha, lot 50, cité Mamel Aviation, ou appelez-nous au 33 860 83 03 ou au 77 639 54 61. Saliha, c'est la cité des anges. L'éducation est un droit fondamental. Cependant, au Sénégal, au moins un enfant sur 3 en âge d'être scolarisé est hors de l'école pour diverses raisons liées à la pauvreté et aux inégalités. Fidèle à sa mission, la Fondation du secteur privé pour l'éducation FSPE appuie le ministère de l'Éducation nationale dans sa politique de développement d'une éducation de base de qualité avec le lancement d'une vaste campagne de levée de fonds en faveur de l'éducation et la formation. Entreprises publiques et privées, salariés, le droit à une éducation de qualité. Envoyez vos dons en nature ou en espèces pour soutenir l'éducation des enfants âgés de 6 à 19 ans en Casamance et à Kédougou et offrir à 5000 jeunes un accès à l'éducation et à la formation d'ici mars 2023. Pour plus d'informations, contactez la FSPE 33 889 14 30 77 514 24 22, site web www.fspe.sn. Pour l'éducation, la formation et la réinsertion des jeunes défavorisés des régions sud du Sénégal, tous concernés. kan moo mën a expliquer succès wu Jollof Chicken Jollof Chicken fii ci Ndakaaru Jollof Chicken ci réew mi yëpp ouverture Jollof Chicken Touba yéen a ko doon laaj ñii doon jël oto luwe ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jollof Chicken di delluwaat ba Touba loolu jeex na tey ndaxte Jollof Chicken am na ca Touba leveku ba ak la poste gannaaw Jollof Chicken Touba dañu ubbi Jollof Chicken Nord Foire le 28 août Jollof Chicken Nord Foire le 28 août ca wetu rond-point yëngu leen jano ak rond-point unité 26 Jollof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi waaye nag Jollof Chicken mi ngi waajal ubbi te Jollof Chicken Bargny Jollof Chicken Kër Massar Jollof Chicken Louga Jollof Chicken Tivaouane Jollof Chicken Kaolack Jollof Chicken Médina Rue 6 kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog Touba le 21 août la ñuy ubbi Jollof Chicken jano ak marché Xayra ci wetu Sekuba ak la poste Jollof Chicken Nord Foire le 28 août jano ak rond-point yëngu leen en face rond-point unité 26 bientôt Jollof Chicken Bargny Kër Massar Louga Tivaouane Kaolack Rue 6 Jollof Chicken une fierté bien sénégalaise. Jollof Chicken ak croustillant teneer commandel rek ñu livré la. ak Wizall Money yónnee nag jot xaalis fépp ci Sénégal ak bitim réew Europe ak États-Unis ngir waajal seen màggal télécharger l'application bi wala nga dem si bépp point Wizall Money ngir def sa transfert Wizall moo leen di ñaanal màggalum jàmm. Wizall Sénégal mooy distributeur monnaie électronique wu Ecobank Sénégal ak Banque Atlantique Sénégal. Alaaji waaw tey de sama doom ji tës bi moo koy tës. waaw. nga ne deuxième tës bi. journal ñoom Alaaji Mansour mii ñoo journaloon ci 20h bi. waaw. mais dafa am xale yoo xam ne dañ leen kidnappé ci Sahara ay doomu Sénégal lañu. maa day taal. maire bi nee na déglu na ko ci yéen ñaari yoon ngeen journal ko Alaaji. ñun. nee nag doomam ca la bokk. fan. ay xale yu kidnappé ca Sahara bi. ñu doon tante Barça. waaw. ñu jël leen kidnappé leen neen déglu na ko fii journal déglu na ko sax yeneen télévision. dañ leen kidnappé wala dañ leen. dañ leen kidnappé teg leen loxo. teg leen loxo. ca Sahara ba nee na ci yéen la ko déggee. kon de bisoo ñëwuma woon. ah neen daal ci yéen la ko déggee ne dégg na ko 2 fois ci information SN TV. ah bon. léegi nag boobaak léegi nguur gi defu ci dara te ñaar doomam dañ cee bokk. beneen xale bu góor bi it nee na moom it ñaari rakkam dañ cee bokk. waay. en tout cas am na ay Sénégal yi tàggatémbe Maroc fi nekk nii. am na ñoom ñuy tànte jël yoonu suuf bi en tout cas am na ci seen. nga des fois tamit nag ñoom dañuy dégg mais parfois te man lu ko wax ni doomam ci ñooñu la bokk sax en tout cas ñu déglu rek. waaw xam nga problème bi moo di ñun sunu boy yi dañ demoon clandestin léegi nag ñu jaar Mauritanie bi
Sen TV bii ñoom ñoo ne am na sunu ay doomu réew mi ay doomu sénégalais yu ñu jàpp Sahara waaye neen du yàgg dara dinañ leen bàyyi journal bi lii la wax. kon ñoom jot nañoo génn ndox mi. waaw génn nañu ñu ne Sahara lañ leen jàpp loolu la ñii ñoo ko wax waa Sen TV ñoom ñoo joxe journal boobu ñu ñëw nag boobu ba léegi xam nga déggoon dara ñu ñëw fu waxaat ko ba xam. yéen da ngeen a jàpp ne maanaam ñi leen tegoon loxo ba léegi. Sahara ñu fekkente ne waa Sahara yooyu si sanu xale yi foofu lañ ne ñu dimbali nu parce que ñun sonn nañ trop xale yi bëri nañ de bëri nañu ñoom dañ ne ay gaal yu fa teer la. dañ doon dem Espagne wala dañ doon dem Espagne. ñu ne ñu teer fa. yow sa doom da cee bokk. waaw sama doom da si bokk. waaw. depuis boobu ba léegi yéen déggante wu leen ak ñoom. déedéet déggante wuñu. est-ce que avant ñu leen doon teg loxo bi ñuy woo journaliste yi oo woon nañ leen yéen. non oo woon. ba léegi contact non man dama dégg rek si journal bi rek laa ko déggee. kon keroog ba mu jëlee bagage am dem nga ko gëj a gis. waaw man fekk ma sax dafa fekkoon ma dem Ndar. léegi loo bëgg. xanaa ñu dimbali nu rek comme ñoom ñoo waxoon ni ñoom ñoo ngi Sahara. waa Sahara ñoo leen teg loxo ñu dimbali nu rek ñu wax ñooñu ñu bàyyi leen rek. wala ñu déggante sax ñu xam ndax ñoo ngi dund wala déet. parce que sonn noonu depuis 6 mois. am na 6 mois ñii am na ni 8 mois. ñaari gaal la. boobaag léegi daal dégguñu dara ñii ñoo ngi naan ñoo ngi Mauritanie yi kenn xamul mais man da bu ñu waxee ñoo ngi Mauritanie man dégguma Mauritanie waa Sahara laa dégg journal Sen TV ñoom ñoo ni waa Sahara am na ay gaalu clandestin yu ñu dem ay doomu réew mi du yàgg dara dañ leen bàyyi ay doomu sénégalais ma ne kon comme saaka. ñu leen jàpp ñoo def communiqué bi quoi. waaw ñoo def communiqué bi wax ko fii waa même journal bi jour boobu. d'accord est-ce que yéen tamit boobaag léegi jéemu leen def dara pour jéem a dem foofu wala. ni man ñëwuma woon fii mais doon nan dem si Abdoulaye Diouf Sarr mais Macky Sall dem na Mauritanie mais itam gisuñu dara man leen comme gisuñu leen Mauritanie kon dafa mel ne journal bi li ñu waxoon ñoom xale yi foofu lañ ne. kon am na ñu jot a autorité yi doon nañ leen seet. waaw autorité yi doon nañ seet. parce que Macky Sall demoon na Mauritanie. Macky Sall loolu moom moo ko fa yóbbuwoon. non Macky Sall xaw ma nag ndox ma. waaw li ma ciy dolli mooy comme Sen TV bi mooy télé askan wi mooy rajo askan wi ñun suñu yaakaar ak suñu njaaxare yaakaar nañu bu ñëwee fii dana sotti moo tax ñu ñëw di jooy fii pour seen président Bougane jàppale ñu te yàlla tax. waaw dem nañ ci autorités yi nag mais résultat yi ba léegi daal dafa des dara leeru ci quoi. ñun xam nañ ne bu ñëwee fii moom lépp dina leer. waaw ñu moom moo taxoon ñu jógee Yoff ñëw fii pour ñu dimbali ñu ci loolu. yow ki ci nekk sa laal. man sama ñaari rakk ñoo ci nekk. waaw ñoo ci nekk te ñoom ay père de famille lañ. kenn ki sax dafa bi muy ngénte doomam moom gisul doomam ba léegi. xam nga bon booy yi nag nekkuñu ay booy yu bon xam nga rek dañoo toog comme li Bougane doon wax rek géej gi dafa dem ba nga xamante ne doxatul. ñoom gisatuñ ci seen bopp. te mënuñu taxaw di wax may leen ma. di ñaan ay gor lañ quoi moo leen tax a fipp ñu ne kon léegi nañ jéem a dem Espagne ñun sax yëguñu woon loolu suñ koy goon dañ leen jéem a tee convaincre leen mais yàlla def na bi ñuy dem ñun xamuñ ci dara depuis janvier lañ gëj a déggante ak ñoom gisatuñ leen xamatuñ ci luñ nekk ñu ngi dox ay def ay démarches mais daal loolu leeroon man ne nag sama jigéen bi comme yow sa doom daf ci nekk man samay frère nekk ci léegi damaa bëgg ñu ñëw Sen TV buñ fi ñëw waaw amatuñu yaakaar fenn fu dul si Zik FM bi daal lañ am yaakaar waaw suñu yaakaar daal fii la ne moo tax ñu ñëw fi d'accord mais comme lu ma wax léegi maire bi yow tamit bokku leen fu ngeen nekk mais yéen tamit seen côté jéemu leen a dem foofu wala ngeen jéem a def ay gëstu ba xam xale yi ñu ngi leen tëj foofu wala déet. waaw maa ngi doon def ay gëstu man am na ñu ma ci doon jàppale mais ñoom liñ ma wax nee nañ ma dama yaakaar ne ñoom Mauritanie lañ nekk mais xool nañ fii si foofu ne biñ xoolee détenus yi nekk foofu yëpp xool nañ gisuñu leen foofu léegi nag soxna si dafa ñëw ne ma ñoom ñu ngi leen jàppee ñu ngi Sahara moom loolu la ma expliqué nee na journal bu nekk Zik Sen TV fa la déggee journal boobu quoi voilà waaw léegi nag mu ne ma léegi nag ma ne kon nag léegi nag moo tax ñu fippu génn Sénégal gii dem parce que géej gi gisatuñ ci dara te loolu sax Bougane leeral na ko ba mu leer ñun toog nañ di gis li muy liggéey waaw moom jàmbaar la xale yee ko tax a jóg waaw comme ñii nag ay jàmbaar lañ liggéey rek moo leen tax a jóg moom bëgg mu jàppale leen képp koo xamee sénégalais la nekk foofu am problème yoo xamee affaire mbir clandestin la mu jàppale leen ba ñu dellu si waat ñi nga xamante ne ñoo fi toog tamit mu ñëw jàppale leen ba ñu bañ a delluwaat daal man daal loolu laa ci doon wax daal. D'accord, merci. civilisation lay jëriñ de. waaw dëgg la nag waxante dëgg de. waaw wax dëgg yàlla loolu laa gëm. ah man de du ma ne ñuy dem ñëpp seen yaay yi ñoo leen di encouragé jaay seeni or ne leen jël leen gaal gi wala jël leen yoonu suuf si du ma ne ñëpp la de parce que am na ñoo xam ne seeni doom ña ngay dem ci bitim réew te tàgguwuñu leen. ñu leen tàggu woon alaaji nee nañuy jaar ci suuf ci désert wala ci géej gi duñu dem. waaye nag
am na fi ñoo xam ni ñu jéggal ma ñoom alaaji ñooy wax seeni doom ne leen ñëw leen ngeen takk jóg. tekki mbaa dee. tekki mbaa dee alaaji. mbaa dee loolu lañ leen di dugal seen bopp yi tekki mbaa dee. def ko ci seen xelu doom yi. waaw mais léegi tekki mbaa dee alaaji def ko ci dëkk bi. boo dee perte de. bu yàlla dogalee nag nga jaar légalement ci yoon bi ba dem ba yegg France wala Amérique. nga ne tekki mbaa dee. mais tekki mbaa dee boo xamante ni nii lay tax nga tekki alaaji tegagoo ca loxo. ah mais kooku tamit nag maanaam bakkan bi nga jiital ñàkk ko ba pare doog a indi tekki ba. tekki kay ngay jiital. vraiment. nga liggéey ñu ne diw dafa liggéey ba dee. mais damay dem dee bu yàlla dogalee mëri ci ma doog a tekki. soog a tekki. alal joo fekkee. déedéet moo ko def de. wala. moo ko def de. ah mais daal en tout cas daal leen xamal naa la. ñun de duñ ne day tukki day baaxul de. waaye lu tukki daal doo xam fu dëkk neexee. te tamit nit ñaa ngi tukki di ñëw di fi indi teranga. di fi def teranga boo xam ne waa réew mi. am na ñoo xam ne amuñu ko. dañ ko aw ci yoon bu baax. waaw am na ñoo xam ne ña nga nekk ca bitim réew alaaj tukki te bu ñëwee fii waa réew mi ñoom ñoo leen di wecc. yàlla mooy. loo yor ñu wecc la nag. yàlla mooy séddale wërsëg alaa kulli haal. loo yor ñu wecc la. waaw liggéey bi kon foo ko defee dagana. foo ko defee dagana. ba ca lavaago ba. foo ko defee dagana ba ca lavaago. mais pas ay gaal man daal. gaal yi moom en tout cas day leen daal xamal naa la ko. doo jugé kenn nag mais nag daal loo xam ne boo ci demee faatu daal. dañoo am ci luñ jàpp moo tax ñuy découragé booy. dama ne gaal gi boo ko jëlee alaaji wala suuf si. waaw mag muy wax ak yow kilifa gu yoo xam leader d'opinion koo xam ne boo waxee nit ñi dégg la. waaw da nga leen di découragé la. mooy dëgg. wax ak gouvernement bi. loolu lay dëgg de. ñu xool ni ñuy wutalee gone yi liggéey bu mënul ne tukki gi tam ñu daal di koy yombal. jël say 45 000 50 000 joxe wut visa ñu dàq la ba pare te nga ñàkk koy dara gënu ko métti. yooyu la ñu war di dénoncé. waaye nag immigration dañ ne clandestine. loolu tuuti ci li ñuy def. déggoo ma de alaaji. clandestine kon kalandoo dugg na. lu jaarul yow. waaye xam nga réew moo xam ni moom dañ naan sa waay léegi daal booy dem da ngay jël benn kalando boo demee ba yegg rond-point Fass sa ndeyjoor yeneen kalandoo nga fa nga jëlaat leen déggoo ma de. dégg naa la de. yoo xam ni jaarul yoon ña nga fa taxaw. te policiers dañuy monter ci biir kalando yi. policiers yi pay monter ci garage yi. garage boo fi gis garage Grand Dakar garage Dakar garage Guédiawaye bi nekk Aslem. garage Jidda garage Arrêt Dial Mbaye garage boo dem kalando yi ña nga taxaw policiers yaa nga taxaw. waaw dañuy bokk sax añ. nekkatul clandestin. ay gaañ lañu déggoo ma de. ay gaañ lañu léegi alaaji ñu ne immigration clandestine na. tukki gi yoon wi jaarul yoon wi. yoon wi ngay jël nii. jaarul yoon jaarul yoon. yoon wi jaarul yoon. kon nekkatul yoon. nekkatul yoon. impasse la. sa loos mën na cee damm. mën nga cee dee. nekkatul yoon. ah. nekkatul yoon. mën nga cee mbëkku. lu ne mën na caam. nga ne man dama koy xuus. ndax dund gi métti na li waral dund gu métti ga nag responsabilité état daal di dugg. dégg nga loolu. ñi seen waajur yi yëgul. ñu seetal leen ñi nga xam ne seen i waajur ñoo lañ cay encouragé ñoom it am nañ ci seen part de responsabilité. ñii ne ci rajo yi di wax te bu ñu waxee nit ñi dégg leen am nañ ci part de responsabilité. maanaam kon responsabilités yi sont partagées. dëgg la. mais tukki goo xamante réew mi tamit duñu wax kenn ne bu kenn tukki de. waaw mais nag naaw koo tegal téere bu mën a ne mu waatal la ne la 4 millions bii may am fii ci France wala Amérique su ma ko doon am Sénégal dend ak sama jabar dend ak sama yaay dend ak sama papa samay amis d'enfance alaaji waaye yow mais quel bénéfice loolu bénéfice mën na ko ëpp salaire ba ngay am France wala Amérique nga am ko fii Sénégal te Amérique sa yaay newu fa sa papa newu fa sa amis d'enfance yi nekkuñu te fii nag ñooñu ñëpp ñu ngi fi waaw loolu kan moo koy am di tukki. toog fii daal kàcc. yàq la liggéeyaate. korte. da ngay nekk ba foofu ñu lay liggéey. non foofu laa wax. waaw mais ñi nekk fii dañ la koy def. alaaji nit moom mënoo nekk fenn alaaji. te yow nga ne nit ñi dinañ la bàyyi. ak sa sago mënul ne. loolu alaaji mënul ne. waa Sénégal. di la alaaji sama waxtaan démb bi nañ ko dégg. c'est vrai ah. alaaji dama ne comme que ñi dee. comme que ñi dee lañ bawul. waxuma ak ñi dund. maa gis ñoo xamante ni bii. gis nga fii dong la ñu bëgg. mais li nekk fii nii. waaw moom lañ ragal xamul. waaw moom lañ ragal sax duñ ñëw. yow joxal kii sa bàjjen nangam. sa impaañ ci nangam. kii ñëw laaj la lii. boo bañee ma xas la. kii. billaay ndeysaan. te lu ne leen am na ñoo xam dañ leen poussé ñu génn réew mi. waaw dëgg la te liggéeyuñu leen de.
billahi dañ leen poussé ñu def départ volontaire génn lii sa buntu kër la këj kooku la mais doo ubbi yow ubbi wu ma kay de damaa ubbiwul non mënoo ko yow da ngaa bon am na ñoo xam ne boo ko ngay wax li ngay jëf day benn yaa fekk sama buntu kër fii nii Jolof boo dem fongi li muy xoolal yooyu comportement waaw mais nag kaay ma wax la benn affaire nit ñoo xam ne yàlla moo bind moo sàkk te tolloolewul Mantoulaye dafa am ay doomu aadama yoo xam ne ndeysaan dañu faible waaw am nañu faible yéen ñi du kersa de am nañu am kersa ci seeni wetu soxna ñenn ñi am kersa ci seen wetu papa ñii am kersa seen dëkkandoo ñii am kersa seen ami d'enfance ñenn ñi nag dañoo faible entre kersa ak faible dafa am différence y a des hommes qui sont tellement faibles alaaji faible jël ay responsabilité mënuñ ci dara dama ne la weer wu dee mën nañ lay fay téeméeri junni sa faiblesse tax alaaji mënoo luy néeg bu am salle de bain yaag sa jabar ngeen ne ca waaw am na nit ñu mënul demal seen bopp mënuñu ko yàlla moo la ay alaaj mën a joxoon ay exemple tey am na ñoo xam ne mun xoolal am na ñoo xam ne mun seen bopp xoolal boo leen joxoon 1 million ne leen chaque fin du mois man dinaa la may 1 million léegi benn pression voilà comme que da ngay am jafe-jafe chaque jour ak say sœur ndax sa jabar léegi wuy ma kër sa raxole fii am na fa salle ak néeg léegi demal nga jël ko man non seulement naa la ko fayal parce que dama fa am appartement dinaa la ko fayaaleel quoi muy ñaari mais chaque fin du mois am na ñu mënalul seen bopp dara wallahi déggoo ma de dara mais kër yu bëree bëri miraas nañ leen kër yu bëri miraas nañ leen ku ca ne am nga ca njëgal kër mais am na ñoo xam ne sànku nañ duñu am kër bugg duñ ko am xaalis ba noonu lay nekkee sa loxo alaaji di naaw di naaw ba ne wesañ jeex caat la góorgóorlu ba def ca dara yow mi nga xam ne taaw nga wala yaa topp ca taaw ba alaaji dafa am ñu yàlla bi nee noonu ñoo xam ne mënuñu dara léegi nag ñooñu nag ñoom waaw am ñoo xam boo leen jéem a tungam sax yow da ngay dig bilaay da ngay dig yéen a ngi wax dëgg yu de garaaw oho ñun Jolof lañu juddoo ñun kat dañoo juddoo ci réew mi doom ndey yaroo fi màggee fi dama ni xoolal dama ni sama waaja nee na ma Ali Baba ku ma naan y a des gens qui sont nés leaders waaw ay càppacoli lañ ci seeni biiru ndey la leen yàlla di roofe ndox mi nga xam ne dañoo judd rek doon leader am ñu leader lu ak ñoo xam ne dañuy leader lu ak ñoo xam ne nag ñoom moom lu ñu am alal wala tur yàlla bindeewu leen leader du ñu jiite même bu ñu ànd ak yow sax nii di ngeen di dox nii di ngeen déglu waaye Youssou Ndour boobu càppaacoli doon na bàyyi dañ lay wax yu am solo yu càppaacoli dafa am ñu mel noonu de waaw léegi nag su la yàlla natoo même bu ñu amul xaalis leader lañ et puis charisme borom bi moo koy joxe dafa am ñoo xam ne dañuy taxaw rek nga xam ne ñii am na lu leen yàlla may ay mbóot la yooyu mbóot la léeg-léeg nit taxaw ñu naan yow yaag diw ku mag fekk mën nañ la jur de gën a bokk ndey ak baay mais taxawaay ba la xam nga li ma la léegi nag alaaji boo amee yenn faiblesse yi nekk ci yenn famille mooy tax ñenn ñi jël gaal gi ñenn ñi jël suuf si ñenn ñi alaaji dem ba bëgg a xaru waaw am nañu attalul pression ñëpp attaluñ ko de man dee barki yonent bi boo ne ma dama laa woo 3 fois 4 fois Ahmed bu ma la woowatee jëloo dootuma la woo ma ne la ndokk na xari ngaa jot déggoo ma de wuy ma waxuma dëkkandoo de dëkkandoo si dafa sori de ndey ak baay man ñu ma dëkkal sax xam nañ ndey ak baay boo ma ko waxee ma ne la grand merci beaucoup bu ma woote merci man tarkal la ñi may woo dañoo bari ay 800 appel man opérateur téléphonique yi dañ ma war di damay teg sama téléphone bi nii muy sonné lu tolloog 1 heure de temps ma koy xool ndax yéemu ci borom bi yàlla ni doxale mënuma ci dara boo ma ko nangul it yaa xam bu ma wooti comme ça ma wàññi benn daan naa toog man sama téléphone du sonné ba may jël sama beneen bi di woo sama bopp on ne problème mu réseau la am wallahi déggoo ma de wallahi barki Rasulullah 2011 bi ma démissionné fële neen te toogoon ca chômage une semaine juróomi fanu yàlla yoo xam ni doo dégg cing message doo ko dégg waxoon du ma laag woo waaw léegi nag bu yàlla defee lenn li alaaji man ma nekk ak yow ma ne Mansour Diop du ma ko nangul avocat du peuple bii nit ñi tuddee la ko nga leen di layal di leen défendre ma ne léegi dina ma jaral man chaque 20 heures dinaa jógee Guédiawaye
ñëw di taxaw ci plateau bi. pour may ñu may woowee avocat du. non man tamit bu alaaji commenté ba pare ma commenté parce que sama xol commencé bi taagaas ndax mën soo dañ koy am tur man it ma commencé ñëw léegi suba teel gi bu ma paree revue des titres ba pare doyluwuma ci ñeenti junni nit yooyu di ma seetaan ma ñëw toog préparé tës fi ma ne déedéet xaaral ma dem tam ñu buuxante waat fee comme ça ma amaat tur dolli ca la ma am. benn di nga yàqal sa bopp tës bi du neex ndax doo ñëwaat fii préparé ko déglu éléments yi bind chapeau yi mu gën a baax. yàqal sa bopp yàqal Mansour yàqal fi ngay liggéeyee sponsor ya daw salaire ya wàññeeku kër ga tëj maare détail ñu dàq leen waaw xanaa lii mooy iñaane sax ndonn te sax maanaam ñoo xam ne buñ sañoon fa ñuy liggéeyee ñoom rek ñoo fay nekk di def lépp du déggu ñaaw alaaj wallaahi déggu ñaaw waay yow am na ñoo xam buñ sañoon liggéey bépp ñoo koy def ñoom rek ñoo fay nekk yow lii mës nga koo gis ñooy def lépp entreprise yëpp la am nag kër anniversaire bu Birahim ñooy def lépp fii la Birahim kër nekkoo fi de anniversaire bu Birahim moo kër ñëwul defe naa fii la Birahim taxaw fii ñoo ngi fi woon ñoon ko Birahim ak Ahmed yàlla da leen may ci micro loo xam ne générosité dafa jafe générosité et pourtant ku muus nag boo calculer noonu ngay def ma yow boo muusee parce que xam nga rajo ñaata temps lay wax 24 heures du noppi non stop te yow nit boo tegalee 30 minutes wax da ngay soof da ngay noppi mbaa nga soof dëgg la waaw conférence yi sax dañuy soxla yenn saa yi benn jànk bu jóge fële màddal leen ñu noppalu suuf ñu noppalu tuuti léegi nag yow bu fekkee yaay Birahim yaay communiqué yaay tàggee yaay joxe information yaay wolof kenn warul joxe yaay réunion mel ni Ablaye Wade yaay wax programme ni kii doon Ablaye Wade Talla Sylla la ma doon tooñee Ablaye Wade waaw loolu baaxul waaye nag la tooñ na ku tàlli ku tabe ma ne ku wane fantage alaaji ku judd rek nekk leader alaaji ñooñu ñuy wax daal naan dañoo feebal ak dañoo pression moo leen fii génneek dugg na Samba Kori Ndiaye ginaar ki nenam alaaji xar day weesu mbote xale yaa sax loolu ñu tuddoon pression du pression yar la di la dóor ni la julli jil di la dóor ni la jàngil boo màggee nga cay xam dara nga dem nag ba toll ni sa baay ñu ne pression moo tax benn mu xaru ñaara moo tax mu daw ñett moo tax mu gàddaay teg ko fan bët du yenu xam na li bopp atal sama famille man mënuñu ma teg pression man ay dara Karara alaaji ba ma def ma mënul wala ma def loo xamante ni nii nit ñi bu ëllëgee ñu xeme ma ko wala ma def loo xamante ni nii xoolal damay leb di wër di leb da ngay ñëw ma ne la déglu ma fii barki démb tabaski bi dama laa joxoon nangam dëgg loolu dëgg nga ne ma waa dëgg la kay ma ne la tam xarit bi tey ñëwaat nga encore nga ne ma léegi lii ma ne la wuy ma muñal ma ko nag muñal ma ko ndax nag nekkoo fi yow doo nga ci famille bi dégg nga am la leen lu ma te man duma dara maa ngi nii simple taskatu xabaar laa salaire bi dee ko dégg waaye yow ci diggante ñaari weer yi ñamal naa la ci ñaari yoon te famille bi ñaata lañu wala te ku ca nekk nag boo nekkee ci rajo moom sa mbokk yi xam nañ la ngay génn tere nag jàng yee gën a rapaajoo dëgg loolu dëgg nga bëgg chaque jour di ñëw waaye alaaji demal nga tooge ma ca famille ba demal nga tooge ma fa barki bu ma ko yëgee day ca groupe WhatsApp ba laay dugg waaw day tax keneen du la teg pression ñi ñuy teg pression ñu bëree bëri loolu daf leen neex man sama dëkkandoo mënuma teg pression sama waaye yow loolu lu may loolu am nag non mais teral sa yaay tey la sa bopp ci géej gi mooy li nga wax sànq ci début ba da nga ni rajo pour sensibilisation waaw kay gis nga bu leen di ragal di wax yéen ñi balaa ñeneen ñi di leen mere nañ dëkk bi doxul waxal dëkk bi doxul mais joxul kenn raison nga takk say bët aveuglement dugg ci géej gi pour di xaw wala nga dugg ci àll bii janti la mat waxuma la waaye jaanu désert yi àll Mauritanie bii am na façon jaan yooyu di dugg ci suuf si donc boo leen ne keppet alaaji dee bu ñàkk fay da ngay dee ndax doo gis ku ko dugg da ngay dox di xuxi rek ba jékki-jékki ne kat da nga see dugg yi. parce que yonent bi bu ñu xamoon la nekk ca biir doo leen ko xeeb. bu ñu leen mayee dara alaaj doo leen ko xeeb na gaa yi bàyyi. su moodu ñëwee wala faatu yi.
nga ñëw nuyoo la salaamaaleykum aram na nga def suñu gan gi de lañ déggoon ne dafa ñëw suñ doom ji Amet mu ngi ci biir waaw kay waay salaamaaleykum Jóob Amet Jóob waaye dalal ak jàmm waaye ak lan ma sax lan suñu doom ju góor ji seetaanoo sa ndey benn yoon fekk li bariwul nga génn ci biti ne xoolal man de xaw ma lu muy def bitim réew ñun de ñeewuñu ko suñ doom yi ne fii ñeewuñu ko de barke alxuraan ñeewuñu ko laaj ma ñaata la ma jox moo ko demee ñaata ñaari junni kese ba ma ca lëwalee deuxième mi ta ñaari junni fukki atam ci àll bi ñaari junni waa alaaji ñaari junni léegi moom ba muy téeméer ñaata yoon du million xanaa waa ji bi muy ñëw moom dafa gàddu ay 400 millions dugal ko ci kii bi pour gis 400 personnes ku ne mu ci koñ bi mu jox la 100 000 francs wallaahi 100 000 francs wallaahi waaye gis nga man alaaji nit ñi nañ bàyyi nit ñi ñu teg pression waa bitim réew dafa miti bitim réew dafa miti alaaji am na ñoo xam ni dañu lay décorer de fi nga laal noonu baax na de li ma yaay léegi ay ñi koy dunda bari noonu baax na de alaaji pression bi ñu koy dunda bari man boo toogee sama buntu kër sama cité ba xam nañ ci dara am na ku lay seet bu ma la wóolul daal génn ñëw fekk la ci mbedd mi waaw bu dee dañ ne diw dama koo xam ne yegg si ngay sama mbokk nga wax su ma yoree junni jox la moo yoree ñaar téeméer jox la paas bu dee fa nga jëm soriwul nga jël kalandoo mu ñël ma ba bistel wala néew fi bu dee xamuma la ma génn fekk la ca mbedd ma ne la lii bindal leetar bu dee ci kër gi la jëm bindal leetar mu ñëw fii bindal ci nii mu ñëw déet même bu dee ci man nga doon ñëw sax te attalu ma ko mën a la bindal madame Dramé nga fa moom lañ dénk wàllum ñi feebar wala moom lañ dénk wàllum social gi nga xam ni comme que yéen da ngeen a bëgg ku leen defaral seen dal bi sama kër gaa nga ne di seen waaye yow réew mi ñuy liggéey gën a sonn fap ñi nga xam ni yaakaar yu leen dara yàlla doon di sutura te alaaj xam nga dee bu gën a metti dee màttu waaw yow dee màttu xam nga dee màttu lu koy sabab liggéey bu retraite te amoo kër fan ci def da ngay xol bu tàng ngay nekkee di ñetti ñaata ñu ko yàlla mais nag alaaji gis nga liggéey ba retraité amoo kër dana fi bu système bi changé wul nii dana fi yàgg de xam nga la moo tax mu nar fee yàgg alaaji dund gi moo seer goo xam ne c'est vrai yow boo fayee ko juróom-benn fukki junni 300 000 wala juróom-ñaar fukki junni 350 000 nga war a fay location 120 000 mooy location bi gën a yomb laa wax de 120 000 da nga ko mën a am studio non dëgg lu ma expliqué la dama ne la location ba gën a yomb nga war a fay ñaar fukki junni alaaji ak ñeent waa loolu lan moo ci des daanaka xawul xaaj bu dee 300 000 dépense ba dikk xale yi feebar école bu tombee école di ubbi nag wala mu tombee tabaski fin du mois bu tombee tabaski borom kër ga ne la li nga may fay luyaas ci laa yaakaar ma ni pour dundal suma njaboot ndax immeuble bi loolu la may jariñ ak imprévu yi nag sax nag nga war a jënd xar war a fay luyaas war a solal yaay booy ak seeni doom waa alaaji loolu yow ak li nga dul prévoir waa loolu feebar nga janga faji dafa am yoo dul prévoir ak yoo dul calculer déedéet te yooyu ala kuli alin day ay crédit essence woyofal bi nga woyofal léegi dañ am facture courant léegi woyofal mën na ni carpet à ce moment te achète tu consommes acheté woo consommé woo oyofal ñoom ñoo ciy gagné oyofalul tous léegi nag de telle parce que loo jëndul doo ko taal dafay dem ba finalement léegi dootoo ko boole ci dépense yi parce que ça fait partie de toi boo bëggee am làpp da ngay jënd moom comme téléphone boo amul crédit doo woote donc nekkatul facture booy fay te yooyu dootoo ko calculer ci dépense yi sinon day gis waaye yow mani da ngay mook yooyu am mook ordonnance yi da ngay patak da ngay daw dàqi ko dimbali nit ñi waaw bu junni war dee nga jënd ko dàqi nan ba mu jug ñun ñu ñuy dàqi ñoo ñuy dàqi waaw c'est ça ñuy dàqi pour jot ko ñun la ñuy dàqi ñun baax na faut ñu prôner changement au système bi de waaye yow mani nañu ab fulla alaaji joyeux anniversaire à Mariama Dem de la part de Mami Sow sama rakk ji am nga 100 ans Khadim Thiam l'envoyé spécial maa ngi lay siyaar ajaratu Jéeme Baar waaw kay waay l'envoyé spécial bu kan
man mii toog. d'accord. xale bu am jom sax un cadre un jeune cadre. maa ngi nuyu tamit maman Ngenaar ak ñoom Awa Ndiaye Vénus Dieng di nuyu nag Ngémé Baar ñoom Cullo voilà sama mbokk yooyu. Cullo ñaanal yàlla may leen wér gi yaram. fekk lépp. alayhi salaatu wa salaam. leen si di leen nuyu waaw kay. fi ko a soxna wàcc doomu Awa Touré. ñaanal nag ki nga xam ne tamit alaaji moom moo jiite nag suñu rajo bi di patron bi Bougane Gueye Dany ñu ngi koy ñaanal yàlla tam yàlla dëgëral taxawaayam. yàlla na koy ubbi. yàlla na ko yàlla suturaal. yàlla na jàppale ko aar ko. def képp koo xam ne tam yaa ngi ci kër gi di fi liggéey. jubóo bi alaaji yàlla na ko yàlla ji saxal. yàlla ñu yàlla musal ci seytaane. parce que ambiance moom. rajo moom dafa nekk loo xamante ne nii alaaji. lii jóge ci dënn la. waaw wàcc ci dënn. waaw luy jóge ci xol di dem ci xol. waaw bu fekkee xol ba tàng. nga koy déglu it maanaam xol bu tàng lañ koy dégloo. waaw fekkee xuloo moom gis nga ko yow ma ca bokkul sax sa xol day tàngaale. waaw waaye li cay génn moom bu seddee guy. ni glace. fa muy dugg day sedd guy ni glace. boobaa ñu ne ñun daal vendredi duñ koy yàkkamti. ndax sax dem dimanche bi ñu leen dul déglu nit ñi méttee. yéenay suñuy wéetal. loolu nag li koy def mooy ambiance. waaw kon nag kër gi tamit yàlla na yàlla yokk sutura. amiin yàlla suturaal jàppale musal ci seytaane. amiin yàlla musal ci seytaane. yàlla taxaw ñër. amiin waa kii du la grand-mère. Lamine valorisation. yow Mame Mbaye yow ba seen commune bi nu mu tudd Tëngéej. est-ce que maire ba fi nekk nii actuellement. non jox na ko Mame Mbaye. Mame Mbaye mooy maire bi léegi. Mame Mbaye maire Rufisque Ouest. Daouda Niang tamit nee na. non Daouda Niang. ndaw maire bu kooku jërë ñaanal. ma ne ndaw maire bu. kooku waa kii dafa pile ràññee. waaw. mbeng waaw. non nee ko. waaw Pa Daouda Niang. ci leader yi nga xam ñoo ne ci wàllu politique. waaw ku mu tànn ku du Pa Daouda Niang man fii lay taxaw opposé wu ko. ci yow ay affaire calebasse yi ngay gis léeg-léeg nga gis ñu tànn koo xam ne yow bu ko nit ñi gisee da ngay xam ne waaye. Pa Daouda Niang ku ñu tànn Pa Daouda Niang li mu wax. mag laa. jiite naa. du ma bokkaat damay jël jox samay doom ak samay jàmbaar. moom la paa bi mooy góor paa bi mooy jullite. nit da ngay doyal waaye dama koo dégg mu ne. yal na fi yàgg. dama ko dégg mu ne. waaye nag moom fi mu bokk noonu la mën a demee. njabootu Alaaji bu Saaxo. ki mooy góor. nee na ba may dugg di dem di fekki Abdoulaye Wade ca parteem. waaw. Alaaji Ibu Saaxo. waaw. ak Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh. waaw dama leen a laaj ndigal. waaw. ñu ñaanal ma dem. dugg ci wàllum politique yi nii. waaw ca Ablaye Wade. waaw. mu ne waaw. léegi ñooñu yàlla dogal nañu jiitu ma. waaw man su addunay dox di dox ba ma transhumé bàyyi Ablaye. dem ca leneen. waa ñooñu bu ma dajeeg ñoom ñu ne ma waaye sa mbir ma nu mu mujjee. waaw lan laa leen di wax. dama ko wax dëgg yàlla. waaye xam nga ne loolu nitut valeur. gis nga. waaye Pa Daouda Niang yal na yàlla guddal fanam. yàlla suturaal. amiin yaa rabbal aalamiin. Papa Diagne sama jarbaat bi doomu Njóoba la. Njóoba Fall rakku Cheikh Fall ak Adama Diagne. de la part de Cheikh Fall joyeux anniversaire sama doom ji papa naa la indil cadeau yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi. amiin yàlla suturaal yal na nu yàlla jàppale yal na nu yàlla aar te yal na nu yàlla taxaw. ñu jiitu yëpp yal na leen yàlla xare àjjana. ñu feebar yal na yàlla fëgg seenu bopp. ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw yal na leen fa yàlla génne. ñii sayte amuñu doom it yal na leen yàlla xéwale ay bant.